acca moo ngi noonu mbokk internet ci Wassare Célébrité ñoo ngi nuyu encore une fois di leen bëggee bu baax a baax ñoo ngi fii ci Parcelles Assainies xam ngeen Bercy Parcelles ànd avec Wally Ballago Seck waaye tey jii Pape Faye bu Wally Seck lañ fi Pape Fall bu Wally Seck Faye ak Fall bu gën a neex. non Fall a gën a neex rek Fall Faye neex na ndax am naa ci xarit waaw am naa ci xarit sama maam Faye la sant mu suñu kër ma ko nii bu baax mais Fall moom xam Fall ak Mbacke ñoo yem ginnaaw Mbacke Fall la loolu moo tax. waaw wax nga dëgg loolu moo tax ndeysaan suñu xam ne dem suñu maam Cheikh Ibrahima Fall donc loolu moo tax tey mun ma laa tooñ nag alors tey si loo nekk. waaye sant Serigne Touba wéer di nuyu Sénégalais yi di nuyu diaspora bi di ñaan yàlla Sénégal am jàmm di wax ni leen man Pape Fall Wally Ballago Seck jërëjëf ma présenté sama bopp ñëpp xam nañ ma. waaw ku xam Pape Fall xam Wally xam Pape Fall. xam ni fii moom du mën a gulet quoi fii suñu kër la yàgg naa fee ñëw kaw seen bi miin nañ ma waaw chaque événement ma ñëw def lu rëy dem sama yoon. waaw Sénégal yi bëgg man lu bëgg loolu Sénégal rek ci lay dox. waaw fexe Sénégal yi kontaan ree waaw loolu mooy jàmm ji quoi parce que ñun Sénégal ñu ñoo ko moom ñoo ko mën a defar mu baax waaw parce que dara dafa jëriñ yenn yi quoi parce que àddina mu solo waaw loolu la. mais temps dafa mel ni Ramadan ak Faramaren xanaa fu mu toll dafa am différence entre Ramadan ak Faramaren. non amul différence parce que boo nee Ramadan di Faramaren amul différence lépp waalee ko moom waaw lépp waalee ko moom lépp benn la ndax Papa Thione moom lépp waaw te Wally mooy Papa Thione. dëgg la waaw loolu la. mais dafa mel ni fu mu toll nii jalousie dafa commencé bëri am na ñoo xam ne naan non man maa fi jiitu par exemple waa Faramaren ak waa Ramadan dafa mel ni ñoom da ngay xaajale. non mais gars yi xam nga gars yi moom maa ngi ñoom a yem dañuy maanaam bu la ci wax ji rawee dañuy mbalak dañuy foo dañuy kaf dañuy ree loolu kese la xam naa moo tax ñuy waxee noonu wala ñu kii mais loolu man jàpp ma ko dara bokk wax dëgg yàlla parce que ñun ñëpp benn lan wax dëgg yàlla ñoo bokk ndey ñoo bokk baay barke Serigne Touba waaw. mais fu mu toll nii nag ñëpp xam nañ ni nag Ramadan wala Faramaren fu mu toll nii am na problème à chaque fois da ngay dégg ñaan kii génn kii dugg na kii jot ak naag diw kii jot ak naag diw kii jubag naag diw loolu la. mooy li ma la wax rek càgg nee naa la ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay fii problème amu fi waaw à chaque fois dama koy faral di wax nan bàyyi loolu nan bàyyi problème amu fi nit ñi di ngay taxaw temps bi nga jël di ko wax ci nit boo ko demoon liggéey mën ngaa am dara du dëgg waaw kon nan bàyyi ñoom nañuy wax rek ñun ñuy liggéey rek waaw nañuy wax rek nañuy wax rek ñun ñu liggéey. waaw léegi nag fu mu toll nii nag am na yoo xam ne moom kenn inventé wu ko donc mooy ci diggante Wally Seck ak kii di Ameth Thiou nan ngeen di taxawee seen taxawaay lan la war a doon ba ñoom ñaar ñu mën a jubóo. non nga baal ma nag waaye loolu moom wax dëgg yàlla du ma sori parce que Ameth Thiou ak Wally benn ànd loolu du tey. comprendre nga waaw Ameth Thiou ak Wally benn lan lépp benn la. waaw ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi wax dëgg yàlla te Ramadan amul génn fii génn amu fi kenn du génn waaw amul génn waaw. dama doon waxtaan sama benn xarit ma ne ko yàgg Ameth Thiou bis dina ñëw mu toog Wally Seck si kaw seen waa Seck daal di koy wëy Ameth Thiou daal di koy maanaam longu daal di jooy ñoom ñaar di àndaat si kaw seen bi te loolu la Sénégal yi na mat. non non dégg nga ma la Ameth Thiou mi ngi Ramadan Ameth Thiou mi ngi Ramadan Ameth Thiou moom Ramadan moom Faramaren moom lépp waaw lépp benn la ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi barke Seexul Xadim Wally xol bu rafet la yor Wally amul kenn xaar ma yàlla jàppalul kenn dara Ameth Thiou jàppalul kenn dara amul kenn xaar ma yàlla ñun ñëpp benn lan ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi kafree fii nee naa la amul génn li gars yi di wax gars yi dañuy wax ni di kii mais ñun xamante ne bu baax a baax suñu biir comprendre nga nañ ñaan yàlla defal ñu jàmm nañu ñaanal jàmm suñu ànd bi sax waaw sax dakk moo gën quoi te bàyyi wax jeeg coow li xam nga jëru ko fii waaw temps bi gars yi di jël di ko wax ne fi dul bu mën a dem defi leneen moo gën waaw te ñaanal Wally Seck ak waa këram ak Ramadan ak Faramaren ñu am jàmm loolu la waaw loolu la quoi. léegi fu mu toll nii sa xamee ak Wally Ballago Seck nu mu demee. taw xamante ne Wally Seck moom yàgg na ndax bëgg buur bëgg laa gën a wut taw buur ma bëgg Wally moom bëggal boppam am ci man yërmande Amady Badiane bëgg ma loolu nag wax dëgg yàlla kooku sama xarit la Amady kooku moom sama waay la lool dama ko bëgg loolu sama xol barke Sëñ Tuubaa Amady ndax tey wax dëgg yàlla maanaam xatalu ma benn yoon ndax moom seen bi moom moo yor wàll seen bi ku maanaam ku bëgg a yëg moo lay yëgal waaw fii ku bëgg a yëg ku ne Amady ci moom ngay jaar moo lay yëgal ndax Wally micro la yor di way moom du xew lu nekk suuf comprendre nga waaw te Amady mi ngi koy def muy nice wax dëgg yàlla mi ngi liggéey mi ngi ñafe waaw mi ngi jàpp njàmburam liggéey la xam jàpp njàmburam te loolu leen xam quoi kafre loolu leen xam mais yàlla baax na yàlla doolu si tura ba gis si sa foo d'écran sax Amady nga waaw loolu ñëpp di wax nag sama foo d'écran mu Amady man parce que man du ma nëbb sama kii man li nekk ci man dama koy wax sama xol bi wax dëgg yàlla barke Seexul Xadim Amady Badiane rek laa bëgg barke Sëñ Tuubaa Amady Badiane Wally Ballago Seck jeex na ñooñu kese la ndax ñoom lan la defar ngoo xam ne loo xam ne dootoo ko fàtte sa àddina waaw bëri na ndax Wally dama soutenir ci lu bëri jàppale ma ci lu bëri waaw ci lu bëri
ndax tey yu bëri fi mu toll su ma demee ba bàyyi ko nekk ak Wally di ci sama bopp moom la ndax moom a génne ci bëri daal doy na waar waaw comme am yu mel yoo xamante ni sama métier boo xamante ni yu ma doon def nekk Sandaga di majjal ànd ak sama yaay ñoom ak kii loolu lépp moom mu jël ko indiwaat ma ci man indiwaat ma ci boppam loolu sant yàlla la wax dëgg yàlla. tool nii majjalatoo. waaw non fi mu toll nii majjalatuma parce que li ma nekk nii daal neex na trop parce que maa ngi am sama wërsëg maa ngi ci dimbali samay mbokk di dimbali samay waajur di dimbali doomu aadama yi waaw te loolu grâce à Wally Seck moo tax te yàlla moo ne ko du sant doomu aadama doo ma sant. dëgg la comprendre nga kon lu ma doon tey ginnaaw yàlla barke Seexul Xadim Wally la man ma mel tey Wally Seck moo ko def ak Amady Badiane mi ma lay wax nii barke Seexul Xadim ça veut dire que majjalatoo Wally Seck da la wutal beneen liggéey wala fu mu toll da lay dagal benn salaire wala lu mu demee. lépp a ngi ci biir am naa salaire damay joué du ma jox kase defe naa bu heure bi su war a tase mën nañu jëkk a jox kase. waaw mën nañu jëkk a jox kase bu dun sax waaw maa la wax loolu. affaire kase bu baax maa ñoo ko bokk. non non problème yow sama waay yow ñoo far yow sama rakk nga sama xarit nga. di ñaan jàmm Sénégal am jàmm waaw parce que lii mooy àdduna kafre di ñaan yàlla seen site bi dem ba doon ay télé barke Seydina Mohamed jaajëf kontaan naa trop ñoo far merci beaucoup. ok